mu ne nag li wax fi daaw jot sa bopp ci sawara mbir la mu mata fonk mënees na koo defal sa bopp mën nga koo defal it ku génn àdduna dafa bari nag ay xeet bi mu ci njëkk wax mooy laa ilaha illallahu laa ilaha illallah juróom-ñaar fukki junni yoon 70 000 te itam nag day susaloo soo ko daggee rek say boo tàmbaliwaat moom daal boo ko si tàmbali moom daa war a susaloo rek ba ngay noppi waaye boo ko fi dogee rek say boo tàmbaliwaat ci yoon bu njëkk bi rek nag ngay tuddee tur yonante bi julli ci moom daa mel ne kon yoon bu njëkk bi ngay wax laa ilaha illallahu muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam ci yoon bu njëkk bi daal di wéy nag ne bokk na ci xeeti fi daaw yi li ñuy faral def fii fukki junneeg ñaar ci ay bismillahi rahmani rahim waaye nag bala ngaa tàmbali ngay wax a'udhu billahi minash shaytani rajim benn yoon door a tàmbalee wàññi nag bismillahi rahmani rahim ba muy fukki junneeg ñaar te booy tàmbali nga yéene muy njotug jëmm joojee ba boo defee ba àggal nga ne suñu boroom lii yéene naa ko muy ak njot ci jëmm ji génn àdduna àggaleel ma ko ci moom defal ma ko mu dig njotam moom nag mënees na koo defal sa bopp mënees na koo defal it ku génn àdduna niñ ko baaxoo defee fii mu ne nee nañu sax bismillahi rahmaani rahim junni yoon rek saa yoo ko defee jënd nga sa bopp yàlla goreel na la ci sawara yàlla day yebal sax ku jéebtaane ci asamaan ak suuf kooko di wax naa diw mi jàng bismillahi rahmaani rahim junni yoon day goreel naa ko man yàlla maa ko goreel siq ak moom dara loo koy fayu rek ñëwal ma fay la siqula ak moom mën nga siqal mu ne ku ñu wax Cheikh Ahmadu sëriñ bu ñu wax Ahmadu ibn Husayn nee na am na wàll yu mag a mag ca soow woo xam ne dafa defoon bismillahi rahmaani rahim junni yoon muy wirdam nga xam ne bis bu ne rek mu def ko ñu ne ko waaw lu tax mu ko daan def ndax daa jublowoon bis bu ne yàlla goreel ko ci sawara yoral ko jéebtaane ne diw mi maa ko goreel ku siq ak moom dara na ñëw man maa ko amee diw ameelu ko ndax looloo tax mu ko daan saxoo bis bu ne junni yoon mu ne waaw looloo tax wali woowu mu saxoon bis bu ne mu def bismillahi rahmaani rahim junni yoon def ko muy wërdam loolu nag lu yomb yomb la ndax bismillahi rahmaani rahim daa gàtt te woyof ci làmmiñ nga xam ne buñ doon def njot te mënuñoo am limu ñaar fukk ak ñeent it buñ ko def loo fukk ak ñaar nga daal gis kenn ku ne def ko fi saa sa mu daal jàppandi loolu kon yow mën naa saxal bis bu ne kon ñu bañ a fàtte ne njot gi boo koy def muy bismillahi rahmaani rahim yi fukki junne ak ñaar moo xam sa bopp nga koy defal moo xam da nga koy defal keneen bul fàtte ubbi ko a'udhu billahi minash shaytaanir rajiim benn yoon yéene itam li ngay def mu jotug sa bopp mbaa jotug ka nga koy defal man nga it boo àggalee ne sunu boroom lii day dama ko yéenewoon muy ak njot ci sa bopp mbaa daa ko yéenewoon muy ak njot ci diw yàlla nga ko àggale ci moom def ko mu di njotam